sana ilahi bil munajati wa badal amnayati amati sana ilahi. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu yéen mbokku seetaankatu Bichri TV télévision bi nga xamante ni moom moo jël liggéeyam yépp jagleel ko waa kër Xaadim Rasool am na mbégte bu rëy ñëwaat ak yéen ci ëttub xibaar yi ngir bokk ak yéen xibaar yi gën a fës ci diwaan bi ak ci àdduna wërngal këpp tey jii nag li nga xamante ni moom la ñu tàmm ni moom moo gën a fës moom moo di Daaru Xafoor fa nga xamante ni foofu la Serigne Saliou Fall nekk at mu jot ñuy koy defal màggal ñii di Baay Faal yi ak képp ku nga xamante ne rek murit nga di fa daje ci ay mbir yu am solo buñ ci jógee dinañ leen demal fale nga xamante ne moom moo di Daara Muxti foofu tamit màggalu Maam Thierno Birahim Mbacké xew na fa ñu indi leen li nga xamante ni moom moo gën a fës kon mbokki xar yi bu ne sax dinañ ñëw ak yéen ci yaatal. sana ilahi bil munajati kon ñu ngi leen di wax daleen ak jàmm ci xibaar yi naka ñu leen ko xoon ci bopp bi la nga xamante ni moom moo ci gën a fës te ñu kas ci nekk ubbee xibaar yi moom moo di màggalub Daaru Xafoor nag dëkk la bu nga xamante ni digganteem ak Jurbel toll na ci 20 kilomètres kan fay fekk moom moo di Serigne Dame Fall te toogal fa ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Fall di rakk ci Maam Cheikh Ibrahima Fall at mu jotit ñu koy defal màggal gi ren tamit ñëpp ñëw nañu jóge nag ci gox yi ak goxaat yi jóge sax nag bitim réew ngir fekkee màggal googu saafonte ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Dame Fall waaye tamit saafonte ak askan wa fa ne ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ŋànk dëkk bi di doomu dëkk bi wala sax duñu doomu dëkk bi waaye dëkk ci biir Sénégal ñoom tamit ku ci nekk ñëw nga ci sa teewaayu bopp daal di fa teew ànd fa ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi ci lépp lu baax lu nga xamante ne dañ ko fay def ci loolu rek nemmeeku nañ ci teewaayu ki nga xamante ni moom moo di Dame Diop di doomu dëkk bi bokk ci gouvernement bi leeral tamit ni maanaam ay raison yu bare moom moo tax moom mu teew foofu nga xamante ni moom moo di Daaru Xafoor ñu déglu ay kàddu Dame Diop ci micro suñu reporter. ñi ngi am mbégte lool teewaat fii ren comme niñ fi teewee at yi weesu ci suñu màggalu Maam Saliou Fall gi ma teew fi ànd ak sumay naataango yu bari ñu ngi toog ci salle bi yi léegi nag mën nañ koo tëkk ci ñett bi ci njëkk jàpp naa ne suma bàjjan soxna Fall Jege sama bàjjan tigi la di nekkoon sama wóolare baay di suñu sëriñ ndax di meññit ci suñu baay Saliou Fall suñu maam Saliou Fall kooku su ayee war nañ fi teew bi ci tegu mooy sama diggante ak suma mag Badara Baro di doom ci suñu bàjjan di sama doom bàjjan di sama mag def ma rakk di ma xelal di ma toppatoo di ma gunge di ma conseiller ci lu bëri ci wàllu àdduna ci wàllu politique ci wàllu liggéey donc kooku it jàpp naa ne su xewlee rafet na ma teew bi ci mujj xëy na mooy ci jàpp naa ne tey fii ci dëkk bi ci màggal gi mun naa fee teewal président de la république ndax su fekkee dañoo nekk ay wóllare démb tey soog a ñëw bés bu mel nii am ci tund bi mu jël ay ndombo tànk dénk ma ko war naa fi taxaw ziyaare soxna si sàkkul ko fi ñaan sàkku ñaan ci Sénégal lii daal ci tënk mooy ñetti pàcc yi nga xam ni moo waral suñu teewaay fii tey comme niñ fi daan teewee daaw ak daaw jéeg. Badara Baro moom tamit di doomu dëkk bi bokk tamit ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall teewoon ca bés ba amit ay leeral yu nga xamante ni leeral naka ci ñoom ni nga xamante ni noonu la ñuy dundee seen gëm-gëm muy ci li ñu ne muy gëm-gëmu Baay Fall di gëm-gëmu tamit yoonu murit nin koy dundee saa su ne ak tamit nan leen ci yane barkeb sëñ Bamba barkeb Cheikh Saliou Fall ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jiital ci cant gi nag sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké mi fi nekkal sëñ Touba di sant sëriñ Ndaam Saliou mi xalifab sëñ Saliou di sant sëñ Cheikh Jëm di ñaan ci yàlla bàyyi leen fi ba li ñu yéene ci seen yoonu maam wi yàlla mottali ko di sant suma waajur di soxna Fall
moom sëñ Saliou ndax moo ma ci boole te li la ci boole da nga ko war a xam moom nag moo dim caat mooy caatum sëñ Saliou baayam it am lu mu waxoon ci moom loolee nag mooy law ba ci ñun dafay am lu nu mën a wax ak lu nu mënta wax waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax te it bëgguñu lenn wutuñu lenn lu dul ngërëmam ndax njort na ne suñu làqee ngërëmam làq ngërëmul sëñ Saliou te suñu làqee ngërëmul sëñ Saliou làq ngërëmul suñu borom kon ci loolu la ñuy dox màggal gi nag màggaluk sëñ Saliou moomu ma ko keneen moomu ko sëñ Saliou ko moom muy doom dib sët dib dongo dib bëggeel dib jullit dib taalibe looloo ñu fii dajale tey soxna si it ba mu koy def pétrole daawuñu taal sax laam pétrole sondeel lañ doon taal te maa ngi fi ba tey ji yàlla indi fi lii kon nag lu amul tànki ginnaaw la ndax tànki kanam yi moom moo tax ba lii ñëw ah li nga xam ne it moo indi bis bi mooy sëñ Fallou ko tuxaloon ku ne xam na ne sëñ Bamba rakkam ji mu wóolu woon mooy Cerno ku ne xam ne sëñ Saliou mooy rakk yi Seex Ibra ñoom ñaar ñu bokk bis kon loolu am na lu muy wund sëñ Bamba ak Seex Ibra danoo juboo nuróoyu mbir ba lii ngi nii Cerno la sëñ Touba gënoon a wóolu sëñ Saliou way rakk Seex Ibra ñu bokk bis kon loolu am na lu mu wund kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barkeb sëriñ bi yàlla musal ñu ci cat musal ñu ci saytaane ci yàlla saxal ñu ci taalibe ci it sant moom mënta weesu sant ndax soxna si moom mi ngi sant ñëpp ndax nee na ma kat ba dama ne ko faal mu ne ma ku ma fekk sans bisu baay bi loo ma wax dëgg la ci yow. bu nu jógee fee nga xamante ni moom moo di Daaru Xafoor noonu la ñuy raamee dem ba Daaru Muxti foofu nga xamante ni moom mooy kër maam Thierno Birahim Mbacke ñoom tamit ñu amal fa màggal bu am solo loolu tamit tax na nit ñi jógee ci gox yëkk a wër yëpp jógee ci Sénégal wërngal këpp jóge ci àdduna it ngir ñëw teewe si bis bu màgg boobule ñuy wax ñu koy wax bisub màggalub Daaru Muxti màggal ga nag di màggal gu mucc ayib lépp lu nga xamante ni war nañ ko def ngir fesal lii di yoon lislaam lii di yoonu murit nit ñi def nañ ko fa ci loolu nag ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo fa teewoon te jóge fu ne ñoom ñëpp ñu ni am nañu mbégte bu baax a baax teew fa di ñaan yàlla di fa teew saa su ne ñaanal seen bopp ñaanal seen famille ñaanal ki nga xamante ni tey jii moom mooy xalifa ba toog ca bopp Daara Muxti mu yàgg fi lool te wér ñaanal ko tamit ki nga xamante ni moom moo nekk ci xilaafa murit bi. maa ngi tudd Lamp Sall. sëñ Lamp fan nga jóge ñëw fii si Daaru Muxti. man Touba laa jógee Touba. ñaata la nga ñëw si màggal Daaru bi. toll na xanaa ay juróom-benn at yoo xam ne maa fiy ñëw moom. waaw alhamdulilah fi mu toll nii màggal gi moom ñu ngi sant bu baax a baax parce que at mu ñëwee rek bu ñëwee di yëg yokkute bu baax moom alhamdulilah ñu ngi sant bu baax a baax daal di sant sëñ Touba bu baax a baax a baax a baax waaw ndax da xam ne lépp daal mbir sëñ Touba la rek waaw dara amu fi lu sëñ Touba waaw fii daal moom boo fi ñëwee moom doo xam ne sëñ Touba rek a am solo waaw sëñ Touba lañ yaakaar moom lañ gëm adduna moom lañ gëm àllaaxira te ñu ngi sant bu baax a baax nag alhamdulilah jërëjëf. ba tey ñu ngi wéy ci li nga xamante ni moom moo di màggalub Daara Muxti fa ñu dem ca kër maam Thierno Birahim Mbacke mu mel na foofu tamit pèlerin yi ba nu ñëwee fesal nañ ci lépp lu nga xamante ni moom la ñuy def ngir mën a màggal bés bu nu mel ngir mën a màggal tamit nit ku nu mel ndaxte nit ku nga xamante ni dafa dund ci islam addunaam yépp mu jox ko diinepp islam jox ko tamit yoonu murit dafay baax bu nga xamante ni bisam dafa teru bañ koy màggal di ko fàttaliku ñu defe ni que naka nim ko dundee loolu nag tax na ca bés ba def nañ fa ay jàngub alxuraan wàcce fa ay kaamin jàng fa tamit ay xasida waaye tamit def fa ay conférence yu mucc ayib ci ni nga xamante ni noonu la maam Thierno Birahim Mbacke doon dunde ak ki nga xamante ni moom moo di Xaadimu Rasuul moom tamit ni mu doon dundee loolu nag gis nañ ko ci temps yi nga xamante ni moom la ñuy wax temps yi gën a fes maanaam moment yi gën a fes ci màggalu Daara Muxti faaxa jamii al anbiyaa wa rusuli sayyiduna malahibul mursalin faaxa jamii al anbiyaa wa rusuli
mbokki xarit yi mu mel na lii moo gënoon fës ci xibaar yi ñu leen indiloon tey ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ni ngeen taamoo Bichri TV ngir di ci xam li nga xamante ne moom mooy xew ci Sénégal ak àddina warngal këpp tey ji nag ci wàllu xarale gi ma àndaloon ak Khadim Gueye wàllu faram-fàccee gi seen xarit seen doom Ndeye Aïda Lamine Dia ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaanal yàlla may nu jàmm ju sax dàkk boole si nag ay xéewal yu bare bare ñu ngi leen di jox dox daje si suñu yeneen ëttu xibaar incha allah.